kon baax nañu indi la beneen xewal boo xam li ma waay xoolal li nga ma ah ku gën a dëgër bopp ni Mariama gisuma ko xoolal bisaab bi ma jox yëngal na sama biir bi instant bi maa ngi nii kër ga sori na et fii gisuma fenn duus dëgër bopp quoi ça va naka alhamdulilah lépp jàmm ça va alhamdulilah douze laa soxla woon unité 12 man nag parcelle unité 13 14 15 bi laa gën a miin. waxuma loolu de. toilette ok waaw alhamdulilah am nañu fi nag suñu société yàggul soriwul mën nga fa dem am na douche yu set yu sell yoo xamante ne mën nga ko utiliser dina leen fa yebal tegtal la nga mën fa dem. waaye laata nga fay dem tam dañu amee spécial promotion boo xam ne tey rek lañ ko am ginnaaw ba nga soxlaa am foo dem waaye dinañ am ay xéwal yoo xam ne dañ la koy jox lii nag Sidi Erama la bu fekkee dem xale boo xam ne dafa nangu te jàng ba jaaxle ba nga jël kiis di ko jox muy naan te mënul am li nga xam mooy ay résultat ndaare lay jël wala avant ndaare xale boo xam boo ne ko 1 plus 1 mun la égal 3 te ne ko 1 plus 1 mun la égal 4 nga jaaxle ba mer loolu day jeex nag njàng mu démb ak njàng tey dafa wute njàng démb moo gën moo dañu indiwaat Sidi Erama livre la boo xam bu am solo xool ko lépp loo xam ne soxla nga ko am na ci xoolal Sidi ngi ci Rama Ansou Abdou Aminata Salif Père Modou Tonton Simon Mère Nafi Moussa Sall Tataro et Adama dafa baax ci xale dëgg la am na solo trop waaye jamono ji ma toll nii waaw damaa yorul benn xale da nga yorul xale ndeysaan yàlla may la xale yàlla moo koy maye ndaxte sëy moom bénéfice ba daanaka dañ naan xale la waaye nag du force ndaxte yàlla li mu wax rek mooy ngeen sëy te yàlla tax buñ ca jógee nag tous bi dañ lay indi nag rajo boo xam ne rajo bu am solo la rajo bi nag ça dépend ci antenne bi boo ko xëccee mu yemal fii national nga jàpp rajo national bu la neex nga def international bu dee national nga ci jàpp Walf FM Sud FM RFM Sénégal FM ak foofu 7 FM 8 FM 9 FM bu la neexee tam nga dem international loo ko gën a xaj buy gën a dugg bu la neexee nga dugg RFI bu la neexee nga dugg li nga xam mooy CNM FM France 24 FM ak lépp loo xamante ni RFI RSI fépp foo xam ne rajo la muy international mën nga ko am boo ko xëccee lii nag dañ la ko defal promotion wàññil la ko ma jox la ci ñaar wala ñett sama téléphone bi laay déglu rajo kon baax nañu indi la beneen xewal boo xam li ma waay xoolal li nga ma def mais lan laal def sëñ bi waaye dama utal ma ndox waay wala boo defee nii da ngay jàdd à gauche à droite am na benn immeuble bu nekk foofu mën nga dem foofu waaye nag mouchoir rek lañu utiliser amuñu ndox parce que ay chinois ñoo ko tabax jërëjëf merci beaucoup sëñ bi fi nga may bàyyi waaw da nga ma yóbbu brigade comme ça yow nin ku liggéey doo ko bàyyi mu liggéey yow lan la mais lu may def brigade nag chef waaw maa ngi jéggalu dama bëggoon rek nga yóbbaale ma ci kanam monsieur s'il vous plaît ok merci beaucoup waay jaajëf yéen ñu baax ngeen ok merci ça va chef ça va bien yaa ngi si jàmm ça va bien alhamdulilah jaajëf waaw jox ma permis non baal ma kii rek moom gars yi xam naa ne ay borom baax lañ salaamaaleykum chef na nga def waay ça va bàyyi na nga am jàmm baax ñu ngi jéggalu baax kii li nga ko jëlee fee mu taxaw xam naa nu taxawee baaxul ndax man la doon jël maa ko arrêté rek mu doon yóbbu te yàlla tax may sàkku rek di ñaan parce que fii dama doon daan doole ñaan ko mu yóbbaale ma te yàlla tax te waaj ni may wax ak moom xam naa ni ku jub la koo xamante ne manqué wul benn kayit amul problème assurance amul problème carte grise maa ngi sàkku rek ngir yàlla ak yonent boo ko mënee baal te yàlla tax moom li tax wàccul xam na lim def waaw moom xam na lu mais doo ko mën a jéggal non ah waaw loolu de boo ko waxee tam mën nañ leen ko nangul parce que yéen ay homme de loi yéen a xam li ne ci loi yéen a xam li nga xam ne moom la état wax yéen a xam li nga xam ne yéen ay tax nga bàyyi wala nga bañ a bàyyi yéen a koy xam moo tax loolu dama leen koy bàyyi inshallah amul benn problème yow yaa jël décision nu mu la neexee rek nga def ko ci waaye nag damay profité indi la promotion boo xamante ni c'est pour les policiers nga xam dañ leen ko wàññil baax a baax kii nag benn mandarine la tudd mandarine bi nag fi muy jugee bokkut ak yeneen mandarine fi muy jugee fii mu ngi jugee sedd ker nag énergie bi ci nekk yéen ñi nga xam ne ngeen taxaw ci naaj bi léeg-léeg oto yi rombaat ngeen taxaw ci naaj bi yendu fi ba ngoon lii énergie la boo xamante mën ngeen cee bañ a jële sibiru mën ngeen cee bañ a jële problème lii baax na ci ki nga xamante ni mooy homme de loi muy orange u sedd ker waaw merci dama nekk di def sama liggéey s'il te plaît waaw mais doo ko mën a baal non waaw kon xam naa damay tàggatoo ak yow rek ndax tàggatoo du jeex ndaxte fi mu ne nii comme ki yow li banaana la boo xamante ni lu am solo la ndaxte nee naa la bee énergie la mais bi calcium la banaana la boo xam ni policier boo xamante ni war nga ko mën a utiliser da lay dimbali ci li nga xamante ni moom mooy nga xam koor yi nga xam may am sa tànk di wow wala sa tànk di xar wala nangam wala taxawaay bu yàgg bi wala coono bi wala li nga xamante ni tabarkàlla ay hémorroïde ulcère ak lépp loo xam dafay indi toogaay bu métti ak yooyu yëpp moom daf koy faj ñu defal la ko au lieu de 200 francs dama la koy defal 300 waaw man léegi laa añ s'il te plaît jàpp si wax ju bëri ji arrangé wu ma dama nekk di liggéey quoi. kon baax na sëñ bi man bi may tàggatoo yow nag waaw amatul tàggatoo am jëla dama jox ko dem leen mais merci beaucoup jërëjëf jërëjëf sëñ bi jox na la kii bi waaw merci mën nga dem man fii baax na waaw mën nga dem waaw allez c'est bon merci jërëjëf ok merci ok
chef wax naa ko mu dem wax dëgg yàlla jox naa ko affaire mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal xam naa ne ñaan gi sax bu la dalee di nga mën a doon li nga xamante ni mooy commandant wala commissaire chef nag lii dama koy tëjee yow nag mënumaa ñàkk yéene naa leen ko te lu am solo la ci yéen chef xoolal spécial promotion li ma la defal ni lu yomb la lu baax la parce que yéen da ngeen di monter garde guddi gi da ngeen di toog du ngeen mën a am ku ngeen wéttalikoo kii boo defee rajo yëpp ngay jàpp noo ko bëggee ni nga ko bëggee onde boo bëgg noonu nga koy jàppee dañ la koy wàññee incha allah au lieu de 14000 am na ñoom sax dem nañ ba di wàññi ko ba 10 000 ñun dañu koy jaay rajo bi 5000 francs mbigi di mais yow ay kayit nga doon ma laaj jox naa la say papier ngir yàlla doo ma bàyyi nga dem ma damay liggéey may ma jàmm nag dama la yëgal rajo bi baax na de sëñ bi yow nañ chef man nañ dem brigade laa la yóbbu yow nga ma yóbbu brigade yow parce que yow nit kuy liggéey doo ko bàyyi mu liggéey yow lan la mais lu may def brigade nag chef lan laay def brigade yow tam brigade laa la yóbbu ngeen man brigade ngeen bu Malika bi laa la yóbbu jërëjëf chef am naa mbégte contentement ci fi ma yóbbu ndax brigade bu Malika ki nga xam mooy artisan maa koy jaay diw ki nga xamante ne mooy monte garde maa koy jaay parfum ña fa ne ñëpp kenn ku nekk sama saaboo ngi ci ñoom te spécial promotion la fi ma yóbbu foofu sama pièce la nañ dem chef inshallah waaw demal ngir yàlla demal jaajëf sëñ ñu xool kon banaana bi ma tàggatoo ak yow jëlal merci dama la ko may baax na ok kon baax na jaajëf waaw